salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Auditeurs yi ñu ngi leen di ñaan sant Yàlla def leen toog alhamdulilah. te bu leen fàtte bés notification bi ngeen mën a jot suñu vidéo incha allah jotaay yi nga xam te ne dañ koy amal ci seen YouTube wala kenn suñu bopp xam nañ ko dañuy yëngu wala ñu waxtaan ñu ak daal te yàlla bu daal bëggoon Abdou Dane dinaa bind nuyu ba pare di wax asalaamaaleykum station boobu kañ lañ ko sos. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci chaîne bi di Avenir TV xam naa di ko dooree suñuy kàddu comme ni ko sëriñ waxe mooy di leen abonné gën di bës cloche notification bi ngir mboolem vidéo yi fi jaar ngeen di ko mën di jot. waaw sëriñ laaj bi mooy association bi kañ la juddu ak lu ko tax a juddu. waaw association bi day mi ngi judd ci mois de juillet bi jàll kon tey mi ngi am ñetti weer lu jiitu loolu nag dañu en 2019 le 3 mars dañu amoon benn idée juste bi élection yi jàllee mooy créer benn groupe WhatsApp ngir fal président Ousmane Sonko ci élection 2024 yi loolu bi yàlla defee ñu def ko mooy xeex bu gudd bu yàgg bu metti li fi jaar lépp jaar fi ba yàlla def nag ñu egg ci pouvoir bi lañ bëggoon mooy Pastef rek dem ci pouvoir bi yàlla def na ko ñun nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon première initiative boo xam ne ci beneen initiative boo xam ne ñoo ne woon dañuy créer groupe bi ànd ci suñu yeneen mbokk dañoo jàppoon ne buñ eggee ci pouvoir bi ñun dañuy retiré wu ci mbir yëpp nag dellu ci lañ gënoon a nekk gënoon koo miin mooy jàng suñu diine ak itam di ca laabi rek lépp loo xam ne xam nañ ko waaye ñu dem ba def ñetti weer gis ne kat ñun liñ doon liggéey suñ ko bàyyee noonu wala buñ ko bàyyee ak ñi nga xam ne ñooy détracteurs yi suñu liggéey bi ñu doon liggéey day mujj naax saay ñu jógaat nag kon ne nañ takku gën a góorgóorlu gën a taxawaat nag ngir aar projet bi aar ñi nga xam ne ñun ñoo kër-kër yi ànd ak ñoom ci guddi ak bëccëg ci muy naaj ak muy ngelaw muy tawak mu sibét ñoo ànd ak ñoom ba leen réew mi gi ñoom itam sax nekk guñ nekk ci seen ginnaaw tax ñu ne ah ñii de ginnaaw ñu ngi ci suñu ginnaaw leen ñu jox lañ ko jël kon suñ leen bàyyee nag ak saay-saay yi ak yàqkat yi ñun damaa jàpp ne bu boobaa lañ doon liggéey dafa nar a naax saay lii mooy sababu sos association bi ci noonu nag lañ ko sosee ci mois de juillet bi jàll biñ ko sosee yàlla def ñi nga xam ne ñoom d'accord nañ ci mbir yi mooy ñu def man may suñu président def itam ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim Niang mu nekk suñu secrétaire def sëñ Bamba Sall mu nekk porte-parole bi nga xam ne moom moo yor lépp lu dem ci wàllu association bi def itam sëñ Baara Niang moom moo nekk trésorier bi am na yeneen ci ay membre yoo xam ne ñoo yor wàllu santé am ñoo xam ne ñoo yor wàllu social am sax nag commissaire au compte am itam yeneen membre yu ne ci biir am ay conseil technique yoo xam ne ñoom ñoo nekk suñu ay conseil technique ñu nekk ci biir fii Dakar waaye nekk itam ci région yu fasantikoo la preuve suñu assemblée générale bi rek keroog bi ñu def fii te def ko la 11 bi jàll ci mois de août bi ay nit jóge nañ fi Kaolack ñëw am ñu fi jógee Touba Dik am ñu fi jógee Pikine am ñu fi jógee Ginnaaw Raay am ñoo xam ne ñu ngi fi jógee Tëngéej fu ne nit jóge na fa ñëw ngir jëmmal si association bi bu fekkee daal tontu naa sa laaj bu njëkk bi loolu mooy suñu sabab créer association bi. association la boo xamante ni association nationale li leen tax a jóg tamit mooy ni ko waxee mooy projet bi nga xamante ni dal président Sonko ak ñu mu àndal ci nguur bi te yéen ci yéen ñu ko xalee ba pare ngeen delluwaat seen yitte ak gis ngeen ne kat ak yomb na Sénégal boo paree ba pare dafa am yeneen réalité yu am ne réew mi ak ñoom li ñu yéene bu bari ci Sénégalais yi moo gën wala ñëpp moo gën ci ñoom waaye lu bari Sénégalais yi comprendre ko jàpp na tamit bu ngeen toogee di seetaan maanaam détracté yi ñu koy waxee mën nañoo dem ba loolu ngeen defoon kat mu yàqu ngeen taxaw
association bi ngeen taxawal ndax mën nañoo wax ne association bi kat jot ngeen ci ndigalu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite parti bi beneen question bi mooy boo wax association wax mbooloo moo xamante ni tamit dafa war a légal kon dafa wut ay kayit nag ndax foofu tamit bu ngeen ci toll. waaw jërëjëf ci laaj bu njëkk bi mooy ndax association bi jot nañ ndigal ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite parti bi dañuy wax ne association bi aw nit ñoo taxaw ne créer seen association waaye am lu tax ñu créer ko comme tous les sénégalais comme ni ko sénégalais yëpp sañe mooy taxawal dara ngir sam réew waaye ñi ko taxawal nag ñi ngi bokk ci biir parti bi di Pastef moo tax mën nañoo wax ne nañ ko yëgal kay ñi fi nekkal réew mi waaye mën nañ ne déedéet ndax defuñu lenn loo xam ne lu baax la preuve ñun bi ñuy taxaw di créer groupe boo xam ne dañ ko tuddee président Sonko yëgaluñ ko président Sonko en même temps biñ ko créer moom dugal nañ ko ci biir mu nekk ci et même ñu bari ñoo xam ne ñi ngi ci nguur gi tey dugal nañ leen ci te dañoo gisoon ni initiative bu baax la bu am njëriñ la buy liggéey la buy jëmale parti bi kanam ba parti bi egg fi mu egg tey y compris le président bi mata nekk ci groupe bi président Sonko même chose président Sonko bi fi nekk boobu sax ñu ngi toll ci ay 30 personnes bari ñu woon kon loolu moo tax ñun jàpp nañ ne ñoom ñu yëg ko ak ñàkk ko yëpp lu baax la lu baax jar na tàggoo juru tàggoo kon moo tax ñun loolu tàddiwuñ ci bi ci des mooy sa deuxième question bi waaw deuxième question bi récépissé ñoo ngi ci dox ci mboolem dama jëlee récépissé mais mboolem loo xam ne réew mi da koo teg te am mbooloo muy dox war koo am ñu am ko ndax li tax loolu mooy am réew mënoo woo nit ñi ci ak jubal ak jubbanti ba pare réew yi dëngal te mbooloo moo seen muy dafa war a am lu leen sartu yu leen boole ñii lañ ciy duggee ñii lañ ciy génne nga yóbbu ko ci autorité yi ñi nga xam ne ñoom ñoo yelloo saytu loolu ñu saytu ko ma ne waaw lii de da ngeen ko ciy dugal waaye lii da ngeen ko ciy génne ba mu nekk lu légal bu leen fekkoon fii ngeen fi dajee suba duñ ne waa ñii kat dañ fi ci clandestinement mais dañ naan kay ñii aw nit lañ woo xam ne wuñ reconnaître lañ par l'état am nañ mboolem li nga xam ne war nañ ko am comme nag dañuy door a départ yitte yi bari ñu ne nañu fexe ba nit ñi dajee ba xamal leen li nga xam ne moo ñu tax a jóg xamal leen suñu jubluwaay xamal leen fi ñu jógee fi ñu jëm yëpp bu ko defee nag ñu continuer dem wuti li ñu war a wut waaye mboolem lu am mbooloo waxuma mais mbooloo muy dox lu ñu war a am rek incha allahu taala ñu ngi ci tànk yi wut ko incha allah. ndax association bi ngeen taxawal ni ay yéen ñu tax ko ci groupe bi wala ñeneen ñu nekk ci groupe bi mën nañ cee bokk. waaw de bëggoon a bokk tamit koy jaar. waaw association bi mbooloo mi lu ci biir groupe bi rek lañ ko yemale mboolem fu sénégalais nekk te bëgg a jàpp ci liggéeyu réew mi dañ laa woo dañuy jël message yi di ko yónnee ñoo xam ne léeg-léeg sax ngeen ko xam ne daan man nekkuma ci groupe boobu di ñu ne waaw ñun yow mbir mi yemale wuñ ko ku nekk ci groupe boobu wala ku ñàkk a nekk dañoo xam ne mbir la moo xam ne sénégalais yi ñoo ko tax a jóg ñun tam ñu jël ko di ko yóbbu sénégalais yi rek te it tey bu ñu ci xalaatu kenn ndax koo xam ne rek am nga xalaat soxla nañ sa xalaat li nga gis ne ñun jubal nañ ci alhamdulilah soññi ñu gën a góorgóoru waaye fi nga xam ne xëy nga jàpp nga dañ faa jum nga ñëw ñu waxtaan ci la preuve keroog bi nga xam ne ñu ngi njëkk a jàpp suñu assemblée générale bi ñu ngi ko njëkkoon a jàpp le 4 biñ ko jàppee la 4 yëgle ko am ñu ne ci groupe bi ñoo xam ne dañu ne ñoom buñ sañoon dañ ko fekkee la 4 boobu comme ay enseignants lañ war a corriger bag yi duñ mën a ñëw su doon seen sagoo ñu puus ko ñooy leen lool lii lañ bëgg a dégg parce que ñun yoruñu suñuy xalaat kese rek ne ñun nii la ñuy def di déet waaye dañoo jël ay xalaat teg ko ci kaw ci penc mi danañ ko saytondoo su jubee nañ ko appliquer waaye su jubut kaay leen wax nan la jubee ñu doxal ko moo tax ñu puusoon ko bala 11 bi jàll kon association bi yemale wuñ ko ci groupe bi di président Sonko rek bal am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ci association bi biti réew lañ nekk suñu chargé de santé biti réew la nekk am nañ conseil technique boo xam ne biti réew la nekk duñu jeex am nañ ay membres yoo xam ne biti réew lañ nekk kon association bi daal yemale wuñ ko ci groupe bi rek waaye yemale wuñ ko ci réew mi rek yépp fu ab Sénégalais nekk te bëgg a jàpp ci réew mi ni muy doxe bëgg koo soppi
mu aw ci aw yoon tal ñu loxo. voilà kon li nga xam ne moo lay seetaan te nii te ñu doon adhéré ci association bi association bi dafa def carte membre yoo xamante ni képp ku adhéré jaaree ci nga daal di bokk wala boog dafa am association boo xam ne da koy joxe daf cee dugg wala ku ñëw ne bokk naa rek ngeen ne ko bokk waaw yooyu yëpp ku bëggoon adhéré tey di la déglu di defee rajo fan lay jaar. waaw association bi di Dignes Patriotes du Sénégal képp koo xam ne dañ cee bëgg a bokk numéro président bi mooy 77 477 72 52 soo ci wootee bépp renseignement boo bëgg a am danga ko am. association bi comme dañoo jóg bëgg a def dara ci daar dafa tax ñu ne li ñu waroon a defaree ay carte membre sax na nekk ci kees gi suñu cotisation yi ñuy def fekk si ko ngir balaa yàgg ñu taxawal loo xam ne dinañ association bi moo ko taxaw ndax suñu association bi waxuma jàppale nguur gi rek de mais dañoo bëgg a jàppale nguur gi sax ci emploi dañoo bëgg a fexe ba créer dara loo xam ne day jël emploi waaye créer loo xam ne produit sénégalais la nga xam ne ci réew mi lañ ko defaree wala ci réew mi lañ ko bayee wala ci réew mi lañ ko yaree mu màgg ñu jaayaat ko doomi réew mi mooy benn ñaar bu doon ñetti nit yoo xam ne dañ koo jël ñaar kaa leen liggéey fii soo wàccee am sa dépasse muy ñaari muy wenn xeer wuy jëm ñaari picc moo tax ñu ne ñun jamono ji ñu toll li ñu war a jëndee carte sax dañ koy indi waaye dañ ko def ci biir association ba mbir mi taxaw defar carte membre yi jaay ko lii phase boobu lañ toll moo tax li ñu war a defee carte membre sax mi ngi ñu denc di cotiser cotisation yi bi ñuy door ak jamono ji ni mu naqaree ak nit ñu bari bëgg a bokk dafa tax ñu ne nanu tàmbulee ci ñaar téeméer chaque weer bu dee ñaar téeméer am na ñoo xam ne bañ ko dégg ci saa si dañoo yónnee 12 000 francs pour at mi ci loolu lañ nekkandi di dox waaye nag ñi ngi am ay initiative yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a teg yoo xam ne suñu ko defee xëy na danañ romb ñaar téeméeri waaye dana tax itam suñuy jéego gën a gaaw ci fiñ bëgg a jëm dafa mooy lan taxawal dara ci saa si loo xam ne dañ naan leen association bi Dignes Patriotes du Sénégal ñoom ñoo taxawal lii Sénégal yi di ci liggéey ndax carte membre bi nga jënd def ko ci sa poos 10 000 francs téeméer nit bokk ci association muy 1 million am na lu mën a def carte dong mu def ci poosam te ñàkk yor carte wu teewul mu bokk ci association ndax am nañ jumtuwaay yoo xam ne ci lañu bind mboolem koo xam ne dugg nga ci association bi daal di ciy bokk ñu bind sa tur bind sa numéro téléphone nga xam ne ñun buñ toogoon ba déggatuñ la dañu daal di contacter saa si buñ toogoon ba déggatuñ la dañu lay contacter ci numéro téléphone bi naa diw ci yoo nekk mbaa yaa ngi ci jàmm gën laa dégg benn bi des mooy mboolem ñi nga xam ne bokk nañ ci association bi ubbil nañ leen groupe WhatsApp dugg ca nekkandoo ci ak ñoom di waxtaan ak ñoom te groupe ba itam duñ fa jaarale lenn loo xam ne lu jëm ci association bi yoroo maa ngi koy wax gars yi ma ne leen suñu premier ministre bi ak suñu président bi suñu takkoon ñetteel sax bu ko fi kenn dugal kon association bi Dignes Patriotes du Sénégal liy dox ci association bi képp moo tax ñu ubbi ko moom képp lañ fay dugaluñ fa leneen ngir lan information ya fay jaar bañu rek ci kenn. wàllu nga défendre projet ci attaques yi day laaj wàllu communication wàllu tontu wala wàllu delloo wala wàllu ñëw di leeral ñi nga xam te ni tamit ñu koy liggéey ak seen ak seen ndax li ñu jàng ci yoon foofu association li mu foofu rek am na delloo tooñ gi am na solo mooy ñaaw yi ni teg ak taw yi yooyu waaye dafa am beneen aspect bu am solo boo liñ muy wàllu économie mooy fexe ba bu ko leeral ne lii mooy projet lii mooy seen yéen Sénégal yëpp am ci luñ jàpp ñëpp teg nga jàpp ne loolu tamit état néew na ci doole génn non seulement da ngeen tontu ñaaw nga xam ne daay nañ ko ci teg waaye da ngay jaar beneen aspect mooy économie ba di créer wala defal loo xam ne tamit association bu jiweer la loolu tamit dina ci am solo ba ci dem ngeen seen première assemblée générale comme ngeen ko waxee ñàkk yéen ngeen daal ak yeneen assemblée ndax mën nañoo wax ne tamit ci réew mi Sénégal ay département la am ay région am ay département bu waxee association dañuy bëgg ay coordination ay nangam ay département bu nekk moom fa leen di toogal ndax mën nañu wax yéen commencé bi samp département yi ay représentant wala da ngeen nekk en département. waaw ñoo ngi commencé di samp ay représentant ndax fële ci Italie
dañoo wax ne ku ñuy wax Bada Gueye ne ko yaanu conseil technique nga waaye yaanu nag représenté foofu ci diwaanu Italie. assemblée générale bi ñu ko defee ba pare mbokk mi ku ñuy wax Saliou Gueye Baye Saliou Gueye nga xam ne keroo li ko tee ñëw ay teq-teq la ndax ginnaaw bi déggante nañ ba ne waaj na ba bëgg a dikk waaye ami teq-teq moom moonu représenté mboolem lu wër Touba ak biir Touba moom Baye Saliou Gueye. bu fekkee dem nga fële ci Kaolack ku ñuy wax Serigne Omar Mbaye ñëwoon na moom itam keroog ndax wax dëgg yàlla jógee ba Kaolack ñëw ci association ci assemblée générale bi kon kooku itam moom moo ñu teewal ca diwaanu Kaolack. noonu nag lañ ko nammee ne mboolem région yi danañ ci am ay représentants waaye mboolem départemental yi danañ ci am ay représentants waaye itam mboolem communes yi sax danañ di fexe ba commune bu nekk ñu am fa représentant waaye comme ñu ngi ci phase départ di am ndànk-ndànk ay nit di saytu nit ñi itam nag kenn ku nekk yaay kan ak mbir mi lu mu la jaral ndax léeg-léeg nga jël affaire bi jox ko nit xëy na murus la koo delloo waaye amul temps bi léegi du dox tey du la ko delloo waaye boo fexee ba nit ki ngeen di waxtaan jamono jee nekk ngay waxtaan ak moom ngeen di daje ci groupe bi ngeen di daje léeg-léeg sax nga dem seetu ko bu yàggee da nga xam kii moom mooy kan ndax li nga ko bëgg a dénk mën na koo yoram déet li moo tax ñi ngi samp ndànk-ndànk ci Pikine Thiaroye Ginnaaw Rail am nañ fa représentant Tëngéej gi am nañ fi représentant muy Amary Ngom kon ñi ngi ci phase boo xam ne daal mooy fexe ba planté ko ci Sénégal yëpp. li nga xam ne daal moom laa bëgg a jottali mooy mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu te gis ne lii ab liggéey la aw yoon la ngir jàppale ñiñ fal ñu ngi leen di tàllal loxo képp koo xam ne nag jàpp nga ne am na ci lu jar jubbanti suñuy buntu tëjaluñ ko kenn boroom xel rek lañu di xalaat di teg képp koo gis ne xalaat bi am na lu ci dëng ngir yàlla bul ñu ko rusa wax bul ñu ko ragal a wax nee ñu kucc kucc dañu man de nangam gis naa ne su ngeen ko jubbanti woon defee ko nangam ñu waxtaan ci ba keroog ñuy trouver terrain d'entente parce que itam léeg-léeg nit ki jàpp ne ni ngay def du ni waaye fekk ne amul information dëgg-dëgg bu dikkee ba nga leeral ko rek mu ne kon man maa xamul woon moo tax loolu moo tax denc xaar yi jaaduwut nit ki nga xam ne dafa jàpp ne du nii na ko wax buñ ko leeralee fekk moom moo jàpp lu doona moo xam ne kon moom la waaye bu fekkee ne ki doon def itam moo def lu doona moo xam ne kon ni ma def ni mu teel tàbbi bi ñun ñëpp ñoo bokk benn xeex bi ci des mooy nit ñi nañ bàyyi xel ne kenn ku ne ci ñun sénégalais yi wala 2 millions de sénégalais su kenn ku nekk fexe woon bay liggéeyloo ñaari nit loolu emploi wala bu kenn xamuloon toll moo tax aw nit itam bu ñu àndee mat fukk wala téeméer te ñun dañoo bëgg a fexe ba am ñoo xam ne dañuy xëy dañ leen di joxam xëy loolu dara la bu ko kenn xeet même bu dul bii sax aw nit ne fi barab ñu tam def ko ndax bu doon téeméer nit yu ne daje nañ fexe ba am juróom fukki nit yu ñuy xëyloo wala am ñaar fukki nit yu ñuy xëyloo réew mi bu ñu ko defee léegi emploi moom dootuñu ko wax kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel ñun nag loolu rek moo ñu tax a jóg fexe daal ba am nañu samp ne ñun de ñaari nit ñun moom fexe bi ñu xëy dem yàgg na ñun defañ ko juróom egg nañ 1000 egg nañ 2 millions yoo xam ne dañ leen a jox liggéey lii mooy suñu objectif di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla defal leen jàmm di ko sàkku ci yéen te wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh